champion la parce que yëfi champion rek lay def. waaw kon baax na. mbër moom mbër bu ragulul lee am fulla ak fayda. koo ko jox mu ne ay kañ loolu kooku champion la te mu ngi def ay preuve aussi ci làmb. waaw te daan na ay mbër yoo xam ne ñu yaakaaroon nañ ne tey ñi di téye làmb si leen bokk ku ci mel ne ay Marley ku ci mel ne ay Mame Balla. donc moom moo ngi ci yoon bi moo ngi liggéey dañ koy ñaanal rek carrière bi gën a rafet. xanaa loolu mooy bokk écurie wala. ah. da ngeen bokk écurie yéen ñaar. non est-ce que du tey lañ mas a gisee daje si live sax. non man xaw ma yéen ñi xam nga man kenn ku ne xaw ma écurie bu mu ne man li may damay gis mbëri dañuy bëri rek waaye man xaw ma kenn ku ne ba écurie ko bokk. man nga maa may ma laaj dara doomu Dangu. ñëwal. Dangu est-ce que xam nga ne Anaconda mi ngi seen catégorie parce que daa am paa yu mu teg instant yéen a bokk même catégorie boo leen di bëre parce que dafa am ñaar ñu mu daan ñu bokkoon ci yoon bi instant yéen a bokk même plat même bu fekkee ne yow yaa koy may sens sax moom mi ngi fi nga nekk ci làmb mi ngi ci catégorie bi nga nekk. Mbacke Faye waay. man mayoo ma changé. waaw danaa jël ko Mbacke Faye. ah mais yéen ñaar làmb la. waaw non làmb moom xam nga làmb moom noonu la làmb comme li ngay wax rek da ngay bëgg kii bëgg la. loolu moom wax dëgg yàlla moom képp ku mu tënk am na ci droit parce que wane na ay preuve am. mais ñun aussi képp ku ñu laaj am nañ ci droit parce que wane nañ aussi lu leer lu war a tax ñu mën a bëri ak ñëpp. dëgg la daal doomu Dangu daal laa xam ne doomu Dangu daal amul frontière. yaa ma gën a xam waaye yaa ma gën a xam laaj leen rek. mais ala moo tax ñu dugg ci est-ce que xam nga ne doomu Dangu mi ngi lay tans professionnellement la yéen waxee fi mu toll nii. maanaam sa tàngaay beeg sa xotteeku bi yëpp man maay Dangu waaye bu ko kaw yu bett yi loolu laa fi dégg. loolu laa fi dégg. sportif laa loolu laa fi dégg comme question maanaam cax. waaw man nag nekkuma mbër boobu de mbër bu may xaar foofu lu may dóor ay coup wala dara déedéet man su ma la fu ma lay yegg doo tal xeex. mais Anaconda loo wax ci Dangu Dangu la yaa ngi lim. Dangu ngi toog gis mbër mooy dóor mbër si làmb. Dangu ngi nii. waxuñ loolu de Dangu ngi lañ wax. kon Dangu ngi nii. waaw Dangu ngi nii waaw. yow ñi nga dajal yow Anaconda yow ñi nga dajal dañoo ay xeexkat. yow waxoon noonu la ñi nga dajal dañoo ay xeexkat ñëw nga jàpp sax teg sa ko fi dawalkat sareet ñëw tourné ci sa waay na mais kii day dóore. comme tey sooy man xeex laa gën a jàng sax di bëri. waaw mais jéem ma fi xeex damay jàpp daal dem sama yoon. ñu ngi menacé de. waaw mais kët sa. waaw. non sànq xam nga lu tax ma yokk dugg sax parce que dama dégg benn waxam aussi. waaw. te ñun ñëpp làmb moo ñu ñor. man pour man wax dëgg yàlla du dara par rapport ak Modja pour man Anaconda Modja moom moo war a am lu mu bañ. bu ñu waxee ci yoonu làmb rek ak dëggu làmb ak ñi Modja bëreel. Anaconda yow boo waxee loolu yow Anaconda jël la. amul fenn fu mu mën a non Anaconda man non man bëreew ma ak moom de pour l'instant nii moom pour bañ a sori rek man moom bëreew ma. non ama neex du bëreeg yow sax man mi sax du ma bëreeg yow bay ama neex di bëreeg yow loolu moom ay détails la rek xam nga ne sax. yow mujjee daan man patron Youssou Ndour laa mujjee daan. waaw daal yoo xam ne daan barki dégg ma jaay. damaa la bañ man mu ngi yow. waaw loolu du problème yooyu yëpp du problème man xam naa ne du ma bëri. daal yoo mu ne daan sax bu ma ko. non dama ne. man xam naa ne du ma bëreeg yow nii. loolu moom leer na. waxatuma la ama neex wax dëgg yàlla. mais Dangu loolu moo tax doo bëri moom. adversaire laa am foofu de. xaw ma day bëri ko bëriwul ak man adversaire laa am ama neex ku mujjee bëri lan la def si làmb. waaw non waxuñu loolu day non làmb moom yow peut-être yow comprendre loo làmb. làmb day Boursine la daan bëri ama neex. làmb bu doon palmarès rek ñun ñu bëri roi des arènes. bu doon palmarès. la moo tax mu bëri moom. non dama ne làmb bu doon palmarès rek nit ku nekk da nga koy may li ko yàlla nangul li ko yàlla defal. ama neex ñi mu mujjee bëreel yëpp dañu am coow làmb am bruit ci làmb trop. man dama coow làmb am bruit ci làmb. non booy noonu kenn ëpp ma si coow làmb. non mooy tonte. non booy ñoo def. li may jënd si kii ak moom ndax dina ko jënd. non waxooy ma foofu fi may waxee mooy xam nga am na loo xam ne xam nga yow yaa ngi toog fii sànq di ko wax. ñu nangu ne. soxla booy neex ak booy neexul daan loolu fi am. waaw non yow na xari woo daan de. man yow yaa gën a neex a daan ci làmb ji.
non naxare woo daan nag billaahi di caaxaan nag yow li ngay bañ si daal di ko xam yow arrière ngay bañ. ku dàq sa kaw nga jox ko làmb ji. naxare woo yow daan ku de dàq sa kaw si làmb nga jébbal ko sa làmb. kan moo tàkk sama kaw Tyson de daa tàq sa kaw nga jébbal ko làmb Thiatou Yoff daa tàq sa kaw nga jébbal ko làmb. non Thiatou Yoff maa ko attaqué ba daanu kay Thiatou Yoff daa tàq sa kaw ngay xeex ngay moytu dama ne maa attaqué ba daanu dama ne loolu vidéo yi man kër si wàcc waatal vidéo yi laa la wax maa Thiatou Yoff kañ attaqué bu ëpp sax moo tax ma daanu yow maanaam boo jàppul doo xeex yow ku tàq sa kaw arrière ngay bañ arrière boo arrière da nga ñëw nuuru. jàmbaar laa man jàmbaar laa xaw ma arrière parce que alxuraan da ngay arrière. kan la arrière la donc arrière Tyson de arrière Thiatou Yoff Tyson bu ñu bëree échauffement sax defu ko échauffement nekk booy bu ndaw. échauffement sax defu ko. dama ne dama jël vidéo yi nga toog man xaw ma arrière man jàmbaar laa man si kanam rek jàmbaar la fii la xel mu sell la man xaw ma loolu man ci kanam rek la ma nekk champion keneen ak keneen arrière na arrière doo jàmbaar rek ku nekk à style bi ngay man lu ma la wax dama koy def dama ne man lu ma la wax dama koy def man ci mbër yooyu laa bokk mais dama ne amul dara loo non ci làmb Modja moo lay bañ mais mënoo bañ Modja ci làmb. mais tey damaa gis sax man. waaw non loolu du daara ci làmb déggoo li ma la xanaa dama ne yow li ngay wax nii. man ruus naa toog sax naan ay maa daan diw wala maa daan boo taxawee fii tamit di wax naan ay sax comme kii laa war a jël wala kii laa war a jël yow. yow dama ko si laaj bi toog non victoire non déglul rek ma wax la déglul ma wax man samay wax kenn mënu kaa lekk man je suis très cohérent ci samay wax non dama bëgg nga déglu ma kët sox dafa yor avance waa Alburax yaa ngi dégg pour le 20 ñun ñu nekk ay compétiteurs ma jugee ci victoire bañ victoire bi sedd ma ne bu ñu paree pour le 20 pare naa pour bëre pour le 20 hormis le 20 bëreewuma ak soxu man soxu bi ma koy daan kenn daanu ko. kalaaf ba. yaa ngi dégg. man foofu laa waxee mais dama ne hormis le 20 bu rombee le 20 bëreewuma leer na. léegi yow daaw lu may laaj yow ay mbër nga bëgg a bëreel wala ñu bàyyi bëre nga bëgg a bëreel. kan la. ah soq nga may wax daa bàyyi bëre wala day bëre ba tey wala. non kër si est-ce que doo ko oo nga laaj kat. question la dama gis ne kat wax nga dëgg joxoon nañ ko fi avance. waaw bon non foofu laay waxee xam nga li ma la wax. c'est vrai maanaam yow xam nga ne yow pare woon nga comme déjà physiquement ak lépp. maanaam xaalis bi tege compétiteur nga da nga bëggoon dem jëli rek faxas jàllale. foofu laa doon waxee. mais man su ma dégg su maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp wax dëgg yàlla Omar Ba ak coach